ay tiyaaba yoo xamante ni yàlla rek xam nu mu toll nga xam ne jafewul dara mooy fexel sa doom nga fexe ba jàngal ko surat al-fatiha mooy a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim suratul fatiha alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim fexel sa doom donte ni da nga koy yóbbu daara bëgg nga ko yóbbu daara mu jàngi wala boog yaa ngi ko yóbbu école coranique muy jàngi wala yaa ngi ko bëgg a yóbbu ci cheikh tel wala boog ci oustaz tel en tout cas avant muy dem fexel sa doom fekk suratul fatiha yow yaa ko jàngal allahu akbar lii ay tiyaaba yu dul jeex la ay milliards de xasanaat de tiyaaba la subhanallah sa doom saa yu jullee di nga ci am tiyaaba chaque jour bu jullee chaque mois chaque année loolu lépp te loolu sax mooy sadaqa jaare mooy tiyaaba yoo xam ne day continuer rek mooy dund nga yaa ngi am tiyaaba génn nga àdduna yaa ngi am tiyaaba sa doom chaque fois mu ngi julli chaque jour chaque julli day jàng suratul fatiha mais comme yow yaa ko jàngal subhanallah tiyaaba yi da lay fekk fi nga nekk moo xam ma ne yaa ngi dund moo xam yaa ngi sa biir bàmmeel kon ku nekk na fexe au minimum sa doom nga jàngal ko wala say doom nga jàngal leen suratul fatiha bañ nekkee xale wala buñ màggee tut fexeel daal suratul fatiha fekk yow yaa leen koy jàngal lii tiyaaba yu dul jeex la yoo xam ne da nga koy fekk gis ko yowmal xiyaama mën na nekk sabab sax yàlla yaram dugal aljanna kon buñ ko sàggane ma ne doonte sa doom da nga koy yóbbu ñu jàngali ko fu mën a doon avant nga koy yóbbu beneen oustaz yow yaay premier oustaz am incha allah yow papa yow yaay fexeel sa doom wala say doom minimum fekk suratul fatiha ci yow lay jóge yow yaa leen koy jàngal yàlla na yàlla yërëm ñu sàmmal ñu suñu njaboot taxaw ñu zahiran taxaw ñu baatinan boole ñun ñëpp ci ay xaritam may ñu mujj bu rafet musal ñu mbugal bàmmeel bés peñ ci yàlla boole ñu ak yonent muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci biir aljanna ñun ñëpp yàlla nañu yàlla dugal aljanna musal ñu safara allahumma amin ya rabbal alamin